waaw bisimilah rahmaani rahim mbokk Sénégal mbokki Kaolack mbokk Siin mbokk Medina Baye tey ñu ngi si kër Papa Khalifa Niass wala Ibrahima Niass Baye ñëpp xam ko mu nekk noonu mairie Kaolack fii si dëkk bi si Kaolack ñëpp xam ko si fan mu nekk pa que Seydi Aliou Cissé ku nga xam ne foofu nga ko xamee ñu waxtaanee ko jël waxtaane mu jigéen ju baax ju yàlla jël ku mu fekki maama Alaaji Ibrahima Niass ku mu fekk baay ba Seydi Aliou Cissé kan lay fekk yaayam yaa fa mati Zahra la fekk ak kan ak magam ju baax ju wax Seex Imam Assane ak ñaar ju baax ju ñuy wax Ahibu Niass moom la Adja Ndeye fekki muy tànneef si jigéen di tànneef ku baax ku daan def dox mbokk ku daan defar ku si génn àdduna il faut ñu ñëw si Papa Khalifa ne ko Adja Ndeye Cissé mu paa ñu ko daan wooyee ñu tuddee ko maamam ju Seydi Aliou Cissé yaakaar naa ne mu ko laajee Papa Khalifa dañuy wax kan mooy Adja Ndeye Cissé ne la nekkoon si pays bi loolu moom ñu indi tey fii si këram te Papa Khalifa ku ko xam jigéenam bu baax bo muy yaa faati nga xam ne léppam yaa faati la mu la ñu ne ko nag Adja Ndeye daal Papa Khalifa il faut ñu laaj la kan mooy Adja Ndeye Cissé si Medina Baye si kër Seydi Aliou Cissé. bismillahi rahmani rahim alladina ida asabathum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun sadaqa allahu alazim. Adja Ndeye Cissé doomi Seydi Ali Cissé la Khalifa Baye Seyda Fatimatu Zahra taawi Baye ñaari yooyu ñoo leen jur ñoo ko jur mu doon nag jigéen joo xam ne jigéen ju tedd jigéen ju baax jigéen joo xam ne yaayam moo ko yar muy Fatimatu Zahra moomu ma waxoon léegi di taawi Baye taawi Cheikh Ibrahim Niass mu nekkoon jigéen joo xam ne fii la jàngee alquran ci daara rabbaani mokkal alquran ci riwaayati warsh mokkal ko Baye ne ci roni Baye ak roni Baye Cissé ak roni Fatimatu Zahra ñu yar ko yar bu mucc ayib ba sëy jotee Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu may ko doomi rakkam ñu tuddee ko Cheikh Ahmad Tidiane mu doon nit ku baax nit ku xam alquran ku man alquran Ndeye Cissé Adja Ndeye Cissé sëyal ko sëy bu rafet am ak moom ay doom mu yar doom yi ci lislaam yar leen ci buggu mbokk yar leen ci jokkoo mbokk Ndeye Cissé nag am na ay melo yoo xam ne melo yu kowe lañ ndax ñi ko jur ak yar bañ ko yaree ak yoon wañ ko xàllal mu jaar ca te nangu ko lool mu doon jigéen joo xam ne suñuy wax taarixam duñ ci gis lu dul lu rafet ndax jigéen dañuy wax ca këram kër jëkkëram Ndeye Cissé su lekki jotaan dana togg lu bari joxe te du yàq dara ci diineem ca waxtu ya su julli jotee dana julli ci waxtoom su teg li nga xam ne moom lay teralee jëkkëram ak ay xaritam ak ay mbokkam dana ko def ba mat sëkk te du mosta sonal nag jëkkëram ku ne xam na ne ku oyefaloon àddina bi la su amaan gerte wala mbiskit rek daf ciy doylu foog ne àddina bi lii la Adja Ndeye nag mooy dem toppatoo ci barke maamam yi ak baayam yore kër ga yore njaboot ga yore seen jàng yore seen pacc yore seen yére yore seen lépp li may wax toujours mooy ne doomi Adja Ndeye Cissé yooyu
suñ góorgóorloo de danañ barke ndax nim sëyee sëyam jur ci ay doomam yar leen nag ci yarin boo xam ne kenn ku ne ci doomam yi am na sago am na lislaam am na it jom ñu xam seen bopp la ñu woon. Adja Ndeye Cissé suñ doon wax ay meloom yu rafet duñ ko jeexal mukk la àddina ndax mën nañ cee wax ay semaines yi semaine ci ay mbaax yoo xam ne moom la làmboo woon. nit ku ragaloon ku ko mere la te loolu ci foo ko gis nit kooku nit ku baax la. nit ku mënoon a jokk mbokk la. nit ku mënoon a wax lu baax ci biir mbokk gi la. du taaxamtalu nag soxla doomi aadama waxtu xëyee ba ni muy tëdd mi ngi ci jaamu yàllaam mi ngi ci luy rafetal mbokk mi ngi ci luy jokk mbokk loolu lañ xam ci moom. nit ku amoon diine la. nit ku déggaloon ay waajuram la. nit ku déggaloon ay rakkam ak i magam lañ sax ndax imaam Cheikh radiyallahu taala anhu magam la woon waaye daf daan sukk ci kanamam di ko toppatoo ba gën a rafet su amee soxla mu jóg soo amut soxla mu jóg kon noonu la meloo nag ki magam ak i rakkam. Maaxi Siise radiyallahu taala anhu di imaam yi dëkk bi noonu la meloon ci moom rakkam la dem màggee na ko lu bëree bëri waaye yaay la ko defoon mu koy jàppale ci biir ak ci biti. nit ku tedd la woon nit ku baax la woon ñu ngi koy ñaanal yàlla fa mu jëm yàlla xare ko aljanna ay maamam ak i baayam teeru ko te loolu sax mooy am ndax soxna su tedd la woon. tedd nag mi ngi aju ci ñi la jur nga niru leen itam ndax moom ñi ko jur xam nañ leen ràññ nañ leen waaye niru na leen itam topp na seeni tànk ba yàlla jël ko ca Tunisie. yàlla na ko yàlla jagleel fi nga xam ne moom la jagleel ay maamam ak i baayam moom la jagleel yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom la jagleel Cheikh Ahmad Tidiane te loolu rek moom mooy am ndax nit ku tedd la woon nit ku yàlla mayoon yi baax la. ñu ngi koy ñaanal yàlla di ñaanal njabootam yàlla def ci ñoom barke boo xam ne ñëpp danañ ko gis ndax Seyda mi leen yar leen yar bu baax taxaw ci seen mbir bañ màgg tabarakallahu. ñu ngi gërëm ñëpp di jaale ñëpp di jaale imaam ak Cheikh Tidiane Cissé di jaale rakkam Seyd Maaxi Cissé di jaare waa kër Seydi Ali yëpp góor ak jigéen di jaare Mouhamed Cissé mi ngi seen mag di ñaan yàlla lii gëj fi di ñaan yàlla njabootam barkeel ba ñëpp xam ne Seyda Adja Ndeye Cissé mooy seen yaay. salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne dégg nga yi nga xam ne moom la sunu bët di ba Papa Khalifa wax ko si Adja Ndeye Cissé te loolu li mu ni koo ñàkk def parce que moom daal ku xam Adja Ndeye la dégg nga li mu wax si moom jërëjëf.